ñu jéem a seet Serigne Habib Sy moom maam Dabax yàlla na suñu borom fayal ñu ko. borom ay nu max di. waaw kay. baay bi day faykatu lakk la woon moom. kooku moom sapeur la woon. waaw mu mel ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah si. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ci lii nga xamante ne bii boole ngeen ma ci. ma bëgg a yëkkati sama kàddu nag. teg ko rek ci ni doomu réew mi laa comme yéen ñi toog ci télé bi. ak képp ku ñuy déglu ci réew mi ak ci bitim réew. di am gàcce lool tey ak naqar ci lii ma gis mu xew ci réew mi. te dara du ci dëgg. teguñu ko fenn lu dul ci bëgg a faagaagal nit. benn bu jëkk bi ma adressé ko directement président de la république monsieur Macky Sall. ma bëgg mu delloo ci xelam. xam ni ba ñu koy fal bu ñu xamoon ni fii la ñuy mujj duñu ko fi teg. li may wax nag ça n'engage que moi. te lu ma ci góobe gar ko nëbbatuwuma laqatuwuma. bu ñu xamoon ni fii lay mujjeeg réew mi duñu ko fi teg. ma bëgg mu delloo ci xelam. te xam ni léppay jeex. te ku ko ni woon dina fi toog 2012 ak léegi mu weddi ko. ndax plan bu ne tëral nañ ko. kon su xalaatoon tuuti. dina am yeneen doxalin yu mu def lu dul di tëral ay nit. di leen comploter ba ñu yegg si fii tey. mës naa ko wax ni ko moom yàgg na. booba jóge na ci nguur gi mu nekkoon. ñu daje ci benn barab. ñu présenté ma ko ma ni ko su fekkee ne yaa ngi gëm sa bopp gëm yàlla bu yàlla ne di nga toog ci réew mi di nga fi toog. wallaay sax. waaye boobaak léegi ma di ko suivre. amoon yaakaar ci moom ndax ñi ko fi jiitu woon ñëpp ku ci nekk def nga fi dara ba def waaye ay mag la ñu woon ñu jàppoon ni comme ndaw la luy door a yegg juddu après l'indépendance dina yóbbu Sénégal fu ñëpp ne est-ce que malheureusement tel n'est pas le cas. président delloosil sa xel te nga seet sa entourage yi fii xew bare na. te nguuru yàlla rek a dul jeex bis dina ñëw di nga fi génn ni ci bii wala ci nale. li xew nag tax ñu ne ku ci wax ñu rëkk sa ndigg wala ñu jëlee la fi mooy 3e mandat yow yaa taxawoon ci devant le peuple sénégalais adduna yëpp di la dégg nga waat ni bii ngay jeexale ñu dem ba ci biir feebaru nguur dugg la. gis nañu la xew ci suñu voisins yi duma tudd tur di tooñ. bu fekkee ni loola moo la ambitionné ba tax nga jàpp ni foofu ak fii ñoo yem yaa ngi ci erreur monumentale. delloo si sa xel. ñun ànduñoo ak yow ci lii. léegi sax réew mi àgg nañu ci sëriñ su waxati sax ñu ni dañu noppi torop. waaye dafa ci am ñoo xam ne ay suñu kilifa la ñu mag la ñu wax nañu ba sonn. te mag nag. ku ko yëgul mu yëg boppam. te loxoom ci dënnam ni mën a diw. looloo tax ñoom dañ leen di ñaanal yàlla ñu yàgg fi. amiin waaye ñu nag yow nag. dootuñu noppeeti incha allahu taala. ci kattanu yàlla ak baaxam. jërëjëf. façon bu ne ñu ngi koy jéem. malheureusement. dégguloo ñu. lii xew nag. li ma ciy indi man li ma ci gën a metti. du sax affaire Sonko dëgg la metti na. ak li ñu ko teg ak li ñu ko wax. te li ma jot a dégg yëpp ci média bi. dégg ko ci ay nit déglu ko ci ay sources yoo xam ni wóor na ma ni ñii lu ñuy wax xam nañu ci lu leer. lépp dañ ko comploté de A à Z. waaye nag Olof Njaay nee na kuy gasal sa noonu pax bu mu xóot ndax ëllëg ay tax mën nga ca dugg. fii lu ne xew na fi. yàlla ni patt rek di seetaan. ñu jàpp ni dafa fàtte déedéet. dafa dënniir lu rek. président delloo sil sa xel. président delloo sil sa xel te nga seetaat sa entourage. loolu benn la. li ci des ma jëmale ko ci ndaw yi réew mi nga xam ne ñu ngi assemblée nationale ñu teg leen fa. askan bi teg leen fa am ci ñoo xamante ni bii dara ñorul leen ludul lépp luy kontaan loo
président rek ñu nga ca suba ngoon guddeeg bëccëg. wallaay. te bu leen fàtte ni deretu nit ñi lañ leen di faye ngeen koy lekk. te bu ngeen ci lekk billaahi wa kitaabihi ëllëg gi ñëw bu ngeen duggee bin bàmmeel dinañ leen ko laaj. summa la tusalunna yawma idin anin naay. alquran la. yéen nag gëmatu leen yàlla ñu si bare bokk. wala bu ñu ko gëmee yaakaar nañ ni loolu yëpp ay caaxaan la. sama mag Moustapha Niasse moo nekk président assemblée nationale. depuis le temps mi ngi ci ay pouvoir. depuis le temps Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade ba Macky Sall ñëw. ma bëggoon moom itam lépp lu ñu fa indi di ko woote en tant que mag mu fekkee lu bare te yàlla defal ko teraanga lépp lu ko wóor ni lii ay complot la mu bañ caa dugg. wallaay. te des ak yàlla. te xam ni yàlla ñëpp la fi nekkal. beneen bi ci topp muy ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ni ñoo yore affaire justice boo ko dee seet bu ñu waxee dëgg ak bu ñu waxul dëgg dafa mel na ñaari Sénégal a fi am. et c'est la vérité. ki nga xam ni tey jii mooy procureur sama benn wax rek laa koy fàttali mu bàyyi ci xel ak képp koo xam ni dale ko ca ministre de la justice ak ñi topp ci seen gannaaw yonent bi dafa waxoon bu yàgg ni attekat yëpp ñett rek lañu ñaar ñëpp safara la ñu jëm rikkuwaay na ngeen bàyyi wax jooju xel te xam ni yàlla du waxantu ndax nit am dëggam ngeen ëpp ko doole ba dëgg ci loolu fexe ba néewal ko doole dugal ko ci kaso yaakaar ni rëcc ngeen xamu leen li xaw wallaay si. kon delloo si leen seen xel man dama bokk ci ñi gëm ni fii ci Sénégal du ñëpp nag am na ci ñoo xam ne dañu intègre am jikko yu baax a baax a baax ragal yàlla lool te xam ni ëllëg dina taxaw ba tax lu ñu d'accordul wane ni d'accorduñu ci waaye am na ñoo xam ni nag lu ñu leen indil rek ñu ànd ceeg moom def leen ndànk delloo si leen seen xel delloo si leen seen sago beneen bi ci des moo di le peuple sénégalais ñoom laay waxanteel di leen massawu coono te di leen wax ni yàlla jeexul ndax dafa amoon waykatu arab bu yàgg bu waxoon ida shaabu yowman araada alxayaata fala budda an yastajiba alqadar fala budda lilleyli an yanjali fala budda lilqaydi an yantasir kon nag yéen le peuple sénégalais man maa ngi ànd ak yéen de tout cœur maa ngi ñaan xale yi nañu jéem a def lépp lu ñu mën a def ba dog mbuumu njaam ji ñu bëgg a takkalaat bees waaye ci façon boo xam ne ñépp dinañu xam ni taxaw nañu def nañu li ñu war a def waaye ma leen di ñaan léeg-léeg nga romb koo xam ni dafa bokk ci sénégalais lam daan ndeysaan dajale ba am otoom ëpp naa lakk kooku dëgg la nañu jëflanteeg ñi ñu war a jëflanteel dëgg la si. ba ñu xam ni réew mi santul Fay santul Sall santul Mbàkke santul Si santul ay dara njaay Sénégal njaay lañu wax ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu ay doomu réew mi lañu lii daal laa ni woon dinaa ci sànni sama kàddu ñu delloo ci xel lii ëpp na ñaaw na am na ñoo xam ne ku leen yeewoon ci Sénégal wax leen bii daañu ko weddi te man dama bokkoon ci ngeen bal ma ci ñu contrôle Ablaye Wade rëccu naa ko nag maa ngi koy jéggalu bu baax moom waaw lii daal laa amoon ci lu may wax encore une fois di jéggalu ci kàddu gi la ma ci jublu woon du vexé kenn waaye yi tamit boo dee nit di xam li xew ci réew mi te bokk ci réew mi nga gis loo xam ne mi ngi am te sànni woo ca sa kàddu kenn yeesu la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim macha allah macha allah si. macha allah mën naa ci def commentaire bu ndaw rek. waaw xanaa parce que remercier dafa am lu am solo moom lu mu def. il faut que sénégalais yi xam ko. yàggul dara def na ñaari semaine ci ginnaaw. daf ñu woo nañu dama leen soxla. ñu ne ko baax na kon fan lañ lay fekk mu ne ma déedéet. man maa leen soxla. kon man maay ñëw fekk si leen. macha allah ndax lii ma leen di doyee soxla yi réew mi la. te fukki bi mu ñëwee toog mu ne fukki at a ngi nii may observé. ma gis ngeen di jug di sonn di xeex di taxaw lépp rek ngir état de droit. lépp ngir démocratie buñ bañ a salfaañi. ma ne kat
seen xeex bi dafa mel ni da ngeen ci wéet weetu leen ci naam ndax askan baa ngi suivre waaye dafa baax ñu mel ni ñun di ñëw nag affiché wu wan ñii di woowee seen bopp tey nitu àdduna que ni kat nag ñun nag am nañ sañ-sañu taxaw ne dinañ dog buumu njaam mi affiché wu wanal suñu appartenance bokk ci yéen ànd ak yéen ci xeex bi muy dugg di wax ba léegi j'ai reçu des tonnes de messages yoo xamante ni ñëpp naa ma kii mooy sama sëriñ kii mooy sama sëriñ kii mooy sama sëriñ ñoo xamante ni ci bañ rek laa leen xamoon kon macha allah sëñ Habib Sy la mu maam da baax koo xamante ni Sénégal a ko ñor koo xamante ni dëgg ko ñor koo xamante ni papam bu baax ba baayam bu baax ba doon taxawee bu Sénégal soxlawaat bu askanu Sénégal soxlawaat noonu la nekk